da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen samay mbokki réew mi rawatina samay mbokki taalibe tey nag damay ñëw ngir nettali leen histoire bu am solo ci sama dundu histoire boo xam ne man maa ko dundoon ay jamono waaye histoire la boo xam ne itam bëgguma dee mukk di ko yëbbaale te jàngaluma ko ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi may seetaan samay mbokk bëgg naa partager séddoo ak ñoom histoire bi ngir yëg-yëg bi ma ci am ak itam njàng mi nga xam ne am naa ko ci képp koo xam ne yaa ngi koy dund wala doon nga ko dund comme ni ma ko dundee nga am ci jàngat boobu te it mu mën laa dimbalee ci lu bari ci sa dund. histoire bu am solo la ma bëgg ko séddoo ak yéen man maa ngi tudd Amdy jamono yi may wax ak yéen maa ngi am fanweeri at ak juróom maanaam 35 ans. man nag ay jamono dama dundoon benn histoire bu yéeme doxoon sama diggante ak benn xale bu jigéen ndax man sama sëriñ moom lañ ma tuddee muy sama sëriñu wayjur nekk kilifa gu mag ma yoroo ci daaraam ba ñu yeewi ma may wut liggéey doon liggéey nekk ak sama famille yàlla def sama sëriñ woote woon ay liggéey ci ay toolam liggéeyu toolam yooyu bi mu jotee ñun ñi nga xam ne ay mbokk taalibe lañ te bootu ci ginnaawam ñun ñëpp ñu demoon ca tool yooyu di liggéey ma ànd ak samay moroom ak samay xarit yi nga xam ne ñoom laa tàmm di àndal yàlla dogal na nag foofu ñu doon liggéey ci tool yi ak coono yi nga xam ne amoon nañu ko ndax liggéeyu tool dafa métti da ngay toll yenn moment yoo xam ne day métti lool da ngay sonn da ngay mar te fi ndox mi nekk daf lay sori amoon ay soxna yoo xam ne ñoo àndoon ci liggéey bi soxna yooyu ñoo bokk sëriñ ña nga yor ay ndox di ko séddale jaami yàlla yi taalibe yi ñuy naan bi ñu agsee ci ñun soxna yi tànk ndox di séddale ku ne ñu jox la benn pot ndox nga naan waaye am ci soxna yi kenn koo xam ne daf ma jox potu ndox ngir ma naan waaye mu sukk bu ànd ak yar ak teggin ba ma joxee ndox moomu ma daal di koy naan bi mu jógee ma daal di koy wax jërëjëf daal di kontaan ci jamono bi nga xamee ne may na ma ndox ak anam bi ma ko mayee mu kontaan ci lool yàlla def soxna soosu ma am ci moom cofeel fa saasa rek ma daal di ci waxtaan ak sama xarit yi ne leen man de soxna si am naa ci moom cofeel lool xale bu jigéen bii waaye foofu samay xarit daal di may ree ne ma naka ngay gisee nit benn bis rek am ci moom cofeel may leen wallaahi lu ma musul dal na ma tey ndax loolu daaw ma faral di dal mais tey moom dal na ma parce que xale bi dama ko gis rek am ci moom cofeel te it cofeel gii ma gis ci moom firndewul dara lu dul mbëggeel sama xarit yi nga xam ne ñoom laa àndaloon muy samay moroom fi ñu toogoon di noppalu ci kër gi nga xam ne liggéey nañ ba pause foofu ñu nekkoon di féexlu ñu daal di may wax ne ma yow day lii nga def lu yéeme la gis nit
xemmeem ko tey bëgg ko tey mooy leen wallaahi loolu du dara ci ab Baay Faal ndax boo gisee loo bëgg te muy loo xam ne araamul ngir yow danga ko war a wax. te it nag soxna sii su fekkente ne gis naa ay waajuram wallaay danaa dem ñaan ngir ñu may ma ko soxna ndax bëgg mu rëcc ma ak fi jamono toll ak xale yi léegi li ma gis ci ñoom wute na lool ak li ma gis ci soxna si. waaye foofu ñu toogoon ci jotaay bi ndeke rakku pàppaay soxna si ma nga woon ca jotaay bi noonu mu daal di tourné wax ak man ci lu ma bett ne ma xale bi ngay wax de man ak papaam ñoo bokk ndey ak baay waatal naa ne la soo ko bëggee ak ni ma xamee papaam sa wax jii de bu ne toq ci noppam ci yow lay yàggee waaye du yàggee ci moom ndax moom it de Baay Faal la te it ku baax la te lu baax rek lay wër te moom la bëgg. noonu nag sama morom yëpp daal di kontaan daal di may félicité ne ma kon de yow am nga soxna sama xol nag seddu lool mbégte moomu daal musumaa am mbégte mënu toll ndax gis nit am ci moom cofeel gu toll noonu musumaa dal waaye boole ci itam yëpp mel ni luy bëgg a sotti mel ni luy bëgg a yomb amoon na jeexital bu rëy bu mu defoon sama biir xol. ci jotaay boobu ma daal di wax rakku papaay xale bu jigéen bi ne ko mbir moomu de lu ma yitteel la te it farata rek moo ma tax a jóg loolu daal fasuma ci yéene deltu ginnaaw benn yoon. noonu rakku papaay xale bu jigéen bi ma daal di koy wax ne ko bëgg naa bu jotaay bi jeexee maanaam bu ñu liggéeyee ba wàcc ñu waxtaan man ak yow ci mbir moomu. noonu rakku papaay xale bu jigéen bi di góor googu daal di ne may waaw amul benn problème bu jotaay bi jeexee ñu daal di ci waxtaan. bi ñu wàccee ci ngoon gi mu daal di ne ma déggante naa ak papaay xale bu jigéen bi nee na sax moom suba dina ñëw ci tool yi ndax nag ñun ñëpp ñoo bokk benn sëriñ mooy waral ñun ñëpp ñu dajaloo ci tool yi di liggéey bu tool yi jeexee ku ne delluwaat sa kër. bi ma waxee loolu ma am mbégte ak kontaan mu ne ma waaye bu papaay xale bi ñëwee danañu toog ñun ñëpp ñu ñett ñu daal di ciy waxtaan balaa tool yi jeex. noonu ma daal di rafetlu loolu noonu la ñu demee bi yàlla dogalee ci ëllëg sa papaay xale bu jigéen bi daal di ñëw. bi mu ñëwee rakku papa ji nga xam ne moo doon waxtaan ak man daal di may woo fi ma nekkoon di liggéey ak samay morom mu daal di may woo mu ñëw mu présenté ma papaay xale bu jigéen bi ne ma kii nag moom moo jur xale bu jigéen bi àqan mooy papaam léegi nag dama bëgg ñu waxtaan ci ma nit ma wax papaay xale bi li nga xam ne moo nekk ci man. papaay xale bi ne ma loolu de amul benn jafe-jafe ndax man moom lépp loo xam ne lu jëm ci mbirum sëriñ bi wala loo xam ne sëriñ bi dogal na ko ndax liggéey bi yàlla dogal nañu ñëpp liggéey sëriñ bi moo ñu fi dajale te yow it macha allah gis naa ci yow yar ak teggin te am naa yaakaar ci yow kon loolu dama koy nangu duma ko bañ benn yoon waaye nag lenn rek laa bëgg nga def ko mooy nga waxtaan ak ndey mbi liggéey ba mu d'accord. bi mu waxee loolu mu ne ko kan ci mu ne ma xale bu jigéen bi ci boppam moom ngay waxtaanal bu ngeen déggoo bu d'accord ci loolu amul problème bu liggéey bi jeexee mën ngaa yónnee. noonu nag laa daal di waxee góor gi ne ko waa baax na noonu mu gis xale bu jigéen bi ñu waxtaan ñun ñaar bi ñu waxtaanee xale bi daal di may wax ne man de awma kàddu sama waajur sama papa kàddoom mooy sama kàddu lu mu wax rek loolu laa ànd waaye man bëgguma woon mu sukkandiku ci loolu rek dama ne ko man maa la bëggal sama bopp te bëgg it nga bëgg ma tey yàlla tax wax ko li ne ci man. bi ma ko waxee xale bi daal di ne ma bu fekkee sama papa ànd na ci rek man amul problème man moom du yàggee ci man daal di insister ci loolu ndax kersa gu bari. bi mu waxee loolu ma gis xale bi yar ak teggin ak respect ak kersa gi nga xam ne nekk na ci moom ma ne ko amul benn problème noonu laa jëlee numéro am mu daal di wéy ma wéy. bi yàlla dogalee tool yi jeex nag ba liggéey bi jeex ma jël numéro téléphone xale bu jigéen bi di ko woo bi ma ko jëkkee woo ñu déggante ñun ñaar ma ne ko man la diw ñu waxtaan woo xam ne waxtaanu yar ak teggin la ci kaw déggoo ak déggante. noonu itam xale bu jigéen bi jékki-jékki daal di may woowaat téléphone nga xam ne léegi man su ma ko woowu sax moom moo may woo dem ba dëggal cofeelam ak mbëggeelam ci man mu nekk loo xam ne nag jaratul xaar ak di yeexee ndax lu baax boo koy def dañ ciy gaaw ndax jamono yàqu na lool. noonu nag laa daal di laajee xale bu jigéen bi numéro téléphone papaam xale bu jigéen bi daal di may jox numéro téléphone papaam ngir moo woo ko nag ñu jublu ci farata ji. noonu nag ma daal di defal xale bu jigéen bi li mu bëgg ndax moom
dafa nekkoon koo xam ne dafa mën a soññ lu bari ngir ma déggante ak papaam ngir ñu jublu ci farata ji ndax xale bu jigéen bi dafa mel ni mbëggeelam ci man dafa mujjoon ëpp lool ndax yàlla dogal na musul bëggante ndax nitu kersa la daawul jaxasoo ak benn xale bu góor bay bëggante ak moom. noonu itam bi ma jëlee numéro papaam ma daal di koy woo ne ko man la diw bi ma ko waxee sama identité mu xàmme ma xam ne man la doon waxtaanal ca tool ya ma ne ko nag man de da ngay taalibe may taalibe ngay sama waajur comme ni nga juree sa doom ji ndax ñun ñaar benn lañ te it ma bëgg ko lool moom mu bëgg ma lool te farata tax ñoo jug comme ni ma la ko waxee woon farata moo ma tax a jug ndax taalibe laa doxuma ci caaxaan te yow taalibe nga kon dara lu ñaaw war dox suñu diggante daal di wax ak moom waxi kilifa donte ne man ndaw laa waaye bi ma waxee ak moom ba noppi ne ko nag léegi farata rek laa bëgg mooy ñëw ñaan ci sa doom ñu may ma ko ndax yàlla suturaal na ma lu ma ko mën a yore góor gi itam daal di may tontu yu rafet ne ma may itam gis naa yar ak teggin ci yow tey wóolu naa la ngir may la sama doom te li ma ci ëppal solo sax mooy su ma gisee taalibe boo xam ne jullit la ba noppi bëgg sama doom dama ko koy may te gis naa loolu yëpp ci yow boole ci itam nekkoo ku yaafuus ndax yaa ngi liggéey di am looy suturloo donte ndaw nga kon wax dëgg yàlla ku la yaakaar ku warulaa yërëm te itam koo yaakaar war nga ko mën a may sa doom. noonu la góor gi waxtaanee ak man ne ma waaye amul benn jafe-jafe léegi danga may ma waxtaan ak nijaayu xale bu jigéen bi ay nijaayam ak ay mbokki yaayam ndax dama ko bokk ak ñoom bu ma déggoo ak ñoom ci kaw kàddu dinaa la woo incha allah ñu jàpp bis daal dina ma may ma fii ak dat sàngam jàppal ma bis ne ma may ma fii ak bis sàngam dinaa la woo. bi ma waxee loolu ma jàpp loolu nga xam ne moom la ma papaay xale bu jigéen bi wax noonu laa déggante ak xale bu jigéen bi waaye ci kaw déggante bi itam damay tànn heure yi nga xam ne jaaru nañu déggante ñu déggante lu ci nekk dama koy conseiller daan nañ déggante sax ma koy laaj waxtu yi ndax yaa ngi koy julli lépp loo xam ne sama rakk bu jigéen dama koy conseiller maa ngi ko daan conseiller moom itam gis naa ne ku am diine la te ku yaru la ba tax na moom itam amoon naa yaakaar ak cofeel gu dolleeku loolu ci comportement am ak ni mu daan doxalee waaye papa ji itam ma di ko taaxirlu ngir mu woo ma taaxirlu naa ko lu yàgg woowu ma ba date boobu ma joxoon passé app boobu ma joxoon app bi daal di romb noonu itam ma daal di jëlaat sama téléphone woo ko jotuma ko ginnaaw bi laa dégg ñu ne papa ji dem na fi mu doon liggéeyee ndax moom beneen dëkk la nekk di fa liggéeyee man itam beneen dëkk laa nekk xale bu jigéen bi moom itam seen kër dëkk bi ñu nekk ak dëkk bi ma nekk sorewuñu noonu waaye papa xale bu jigéen bi moom dem na fa nga xam ne fa la daan liggéey muy Dakar bi mu demee fi muy liggéeyee nag nga xam ne jot ko day daal di jafe noonu ma daal di paas dem ba fi xale bu jigéen bi dëkk bi ma demee gisante ak yaayam waxtaan ak moom ma fekk yaayam itam nekk jigéen ju jullite jigéen ju baax comme ni xale bi mel noonu la mel fekk naa fa it soxna soo xam ne mooy tàntay xale bi ndax xale bi yaayam ak tàntaam la nekkal ak papaam ak ay lenn ci ay frère am kon seen kër ñaari soxna ñoo fa nekk muy yaayam ak tàntaam yaayam mooy aaw bi tànta ji mooy ñaareel bi ma fa fekkee yaay ji daal di waxtaan ak moom yaay ji tontu ma tontu yu gën a rafet yi ma papay xale bi tontu woon ne ma wallaahi bu ma yoroon kàddu gi su fekkoon man maa yor kàddu gi ak ni ma bëggalee sama doom lu baax kon tey du fi fanaan dama la koy may waaye kàddu gi papaam moo ko yor lu ma mën ci waxtaan ak moom ba ñu gën a gaawal mbir yi dinaa ko def noonu ma daal di am mbégte ak kontaante ak xel mu dal bu dolleeku bi ma gisee yaayam mi nga xam ne gisuma ko woon ndax papaam rek laa gisoon ak rek papaam noonu ma daal di delluwaat sama dëkk continuer sama liggéey xale bi léeg-léeg waxtu yu ñu daan déggante ñu continuer di déggante noonu nag yaay xale bi nekk di négocier ak papay xale bi ñu ciy waxtaan bi ci waxtaanee ba yàlla def papay xale bi daal di ñuy jàppal bis boo xam ne dañuy ñëw ñaan si ngir ñu may ñu ko bi mu ñu jàppalee bis boobu nag laataa muy jot ma waxtaan ak sama mag bu góor ak sama benn jëkkëru rakku yaay sama rakku yaay boo xam ne da doon sëy ci dëkk boobu nga xam ne fa la xale bi dëkk moom fa lay sëy jëkkëram ak sama mag bu góor ñoom ñaar laa yebal ngir ñu dem fa ba waxtu takk bi jotee ba waxtu ñaane bi jotee sama mag bu góor bi daal di dem ci kër sama rakku yaay boobu ànd ak jëkkëram ñu daal di dem ngir ñaane li ma soxna ci papay xale bi waaye bi ma woowee papay xale bi xamal ko ne ko yebal na sama mag bu góor ak sama rakk yaay ngir ñu ñëw ñaan soxna papay xale bi daf ñoo daal di tontu carrément
nañu bu leen agsi bu ngeen ñëwee duma leen may soxna. bi mu waxee baat boobu kàddu googu mel ni yat la boo xam ne dañ ma ko dóor kàddu gi diis ci man lool diis itam ci xale bi lool waaye diis itam ci yaay xale bi ak samay mbokk. ñu defi kaf paa bi def dëgg taxaw fi mu taxaw rek noonu la ñaani gi daal di fommee xew-xew boobu noonu lañ ko fommalee noonu nag samay mbokk daal di ñëw taaj ma wax ak man ne ma léegi nag wax ñu lan moo xew may leen man dañoo ko gisandoo ndax ba mu ñu jàppalee bis ñun ñëpp déggoon nañ ko waaye li mu soppeeku ci diggante bi waxaat leneen ñun ñoo ko gisandoo ñun ñëpp loolu itam nekk mbir moo xam ne jaaxal nañu lool. samay mbokk nag daal di ñuy wax ne daal di may wax ne ñun de duñ la wax nga bàyyi ndax xamuñu fu sa xol tollu waaye daal en tout cas looy def rek na nga ko def ci dal ak teey da nga bàyyi sa xel bu baax a baax xamit ki nga doon. ma daal di nangu loolu daal di fekk si ci loolu ñu wax xale bi dem daal di may woo ànd ak naqar ak mer lool ne ma waaw yow lan moo dox sa diggante ak sama papa ba mu tontu li ma tontu nii. ma ne ko wallaay dara dox suñu diggante lañ daan déggante yépp lu ma ko wax danaa la ko waxaat dara ump la sama diggante ak moom lii daal ñoo ko gisandoo daal jékki-jékki daal di soppi doxalin. noonu itam yaay xale bi am lu ko métti lool waaye moom it ma ngay wéy di mocc paa bi di waxtaan ak moom di négocier ak moom ngir sëy bi ñu jàppaat bis ndax li paa bi def ñëpp ko naqarlu kenn rafetluwu ko waaye paa bi itam bëggul wax ci jëm kaw ndax it gàcce rek la ciy jëlee ndax amul benn raison boo xam ne mën na koo wax ne lii moo tax rawatina ñoo xam ne ñoo bokk sëriñ bokk nekk ay jullit bokk itam lépp waaye foofu noonu itam nit ñi di négocier ak moom paa bi itam li muy def bëggu cee feeñ waaye moo ngi maslaa ci kaw li muy def noonu la ñu négocier ak moom ba paa bi daal di wàcc ñi nga xam ne ñoo ko naqarlu woon itam daal di mujj àndaat ak paa bi ci paa bi wàcc gi mu wàcc paa bi daal di jàppaat bis ngir ñu takk sëy bi. noonu nag ma daal di yebal sama mag bu góor ak sama nijaay boolewaat ci itam sama rakku tànta bi sama jëkkëru tànta bi nga xam ne moom moo dëkk ca dëkk ba ñee dëkk ñee dem fanaani këram sama nijaay ak sama mag bu góor dem fanaani kër sama tànta boobu bu ñu xëyee ànd ak jëkkëram ji ñu dem nag ngir ñaani soxna deuxième fois ñaareelu yoon bi ñu demee nag ci kër googu nga xam ne mooy kër xale bu jigéen bi jamono yoo xam ne fekk na papaam ñëw papa ji boppam nag daal di wax ne sëy bi moom mënaguñu koo takk faaw am lu ñu xaar ba pare daal di leen joxaat ngànt ci anam bu gën a ñaaw ba mu leen ko joxe woon mu nekkoon loo xam ne lu doy waar la woon. noonu itam samay mbokk daal di mer nag daal di gedd daal di ñibbisi. noonu nag ñëpp daal di jaaxle mu nekkoon loo xam ne lu doy waar la woon lu yéeme la woon man nag daanaka dama xaddi woon découragé wu ci mbir mi maanaam génne ci sama xel ak sama yaakaar ndax nag mënutuma continuer di dund ak situation boobu ak déception boobu ñuy tas sama yaakaar ma dem ba gis ci sama bopp samay mbokk itam dem ba gis seen bopp ñoom itam ndax nag mbir mi ñàkk fulla sax lay mujj nirool waaye ànd ak loolu yëpp nag ñaari jëmm yi tax nañ mënumaa deltu ginnaaw benn yoon muy yaay xale bi ak xale bi ndax yaay xale bi nag daf maa ji teraanga ndax moom nee na ma kàddu gi desoon ci man rek bu nekkoon sama loxo xale bi du fanaan xale bi itam gis naa ci moom jikko yu baax te itam ji na ma mbëggeel gi nga xam ne ji naa ko mu delloo ma ko bëgg na ma lool ba tax na daal mënutuma gis jigéen ju ko gën ba tax na itam chance bi ma am bëgg moo koo bàyyi mu rëcc ma dara waralu ko lu papa xale bi waaye mbir yi nekkoon mbir yu yéeme xale bi itam sama yaakaar day doole ko ci moom ndax lu jafe ci jigéen mooy dafa jàng ba wàcc alxuraan ba miin alxuraan bi man koo taril boppam moom xale bi daara kilifa gu mag la jaaroon kilifa gi téel ko ba mu man alxuraan ji man ci lu bari demoon di jàng franco ba ginnaaw bi la bàyyi nekk seen kër di jàppale ay parents am noonu nag la nekkee seen kër waaye nekkin boo xam ne ànd nag naqar lool ndax ki mu bëgg papaam perewul pour may ko coow li bari lool fu ne nit ñi di fa ñaan njëkk ak intervention ci papay xale bi dem na sax ba sëriñam bi nga xam ne moo nekkoon sëriñam nekk sama sëriñ daal di koy woolu bi ma ko wooloo ne ko yow li may dégg ci sa doom ji nan la demee bi mu ko expliqué li xew yëpp nag sëriñ bi ne ko waaw ana lan moo waral nangu woo mais sa doom ji ci farata ak sunna koo xam ne bëgg na ko rawatina koo xam ne yéen a mbokk kër gi waaye moom papay xale bi li mu tontu sëriñ bi mooy dafa am
sama soxna bi sama ñaareel bi dafa am benn doomu xaritam boo xam ne kàddoom daf cay jiitu maanaam kooku kàddoom daf cay jiitu léegi nag sëriñ bi ne ko waaw léegi xale bi moom kan la bëgg ci ñoom ñaar ndax ci sart yi nag xale bi dafa war a bëgg ki nga xam ne moom lañ koy may waaye bi nga xamee ne wax na ko loolu mu ne ko xale bi moom mënumaa xam kan la bëgg ndax man la jox sama kàddu te man kàddu gi mënumaa tas yaakaar sama wëllëre soxna boobu doomam bëgg sama doom ba noppi moo koy gàntal noonu la ko sëriñ bi ne ko kon baax na kon nag xoolal nu mu gën a rafetee rek nga defee ko noonu papay xale bi nag daal di ŋànk foofu bi mu ñëwee daal di koy nettalil ñaareelam bi ak aawam bi waaye aaw bi am lu ko naqari lool ndax xamul woon ne mbir yi nekk noonu la demee ndek daal problème bi yëpp ci tàntay xale bi la maanaam ñaareelu paa bi moom dafa am benn xaritam boo xam ne yàlla daf ko defal teraanga doomam nekk bitim réew di liggéey am teraanga doomam jooju amoon na soxna sax waaye dafa divorcé woon maanaam nekk na koo xam ne respecté wul jigéen te mënta yor jigéen ndax histoire am agsi na ba ci ñun ñu dégg ko kooku itam dafa bew ci alalam ak doxalinam dafa gis xale bi rek xemmeem ko waaye laataa mu ci wax fekk na man waxoon naa ci ba pare ndax maa ko ci jiitu ndax nag bi ñu gëstoo date bi nga xam ne ca laa daje woon ak xale bi ca tool ya ba sàkk woon ngir ñu may ma ko ak bi tàntay xale bi di wax ak paa bi ci mbir moomu daanaka sore nañu mel na ni daal maa jiitu xale bi ci waa ji te xale bi it mën la bëgg waaye papay xale bi moom waa ji la ko yéene maanaam daal dafay def affaire parparloo jëm ci ñaareelam boobu ba tax na fa saa bu ñu waxtaanee négocier ngir sëy bi taxaw ñaareel bi mooy ñëw opposé wu daal di yëy nopp paa bi ba paa bi deltu ginnaaw loolu taxoon na ñaareel bi nga xam ne mooy tàntay xale bi daal di sonal xale bi lool ndax aawa bi di yaay xale bi dafa nekkoon jigéen bu yaaramee koo xam ne amul benn problème bu xëyee day dem marché di liggéey di jàppale borom këram kee nag moom paa bi mooy am di ko jox waaye moom du jox paa bi dara du ko jàppale ci dara loolu nag te it paa bi joxoon ko nopp lool joxoon ko bopp lool tàntay xale bi àggoon na ci di fitnaal xale bi ndax xam ne xale bi bëggul doomu wëllëreem boobu benn bis maa ngi fàttaliku mus na ko jiiñ sàcc gi mu ko jiiñoon xaalis bu xaw a takku la ne ko daf ko dencoon ci armoire am bi kii daa xale bi daal di koy jël noonu bi mu ñëwee daal di koy jiiñ xale bi attaqué ko ba coowoon ci moom ak yaay xale bi waaye noonu xale bi di jooy jooy métti papay xale bi ñëw faral tànta ji ne ko boo ko fayul xaalis bi dama lay génne kër gi noonu man bi ma jotee ci histoire boobu xale bi woo ma téléphone nettali ma ko ànd ak jooy jooy métti ci laa fexe ba àbb boole ko ak lu ma yoroon fexe ba daje ak xale bi boobu li may wane ne man maa ngi nekkoon ci ay problème mooy jamono yooyu situation bi ñu doon dund métti na métti goo xam ne ànduma ak sama xel ndax xale bi ma woowee wax ma problème mu xaalis boobu pour ma fayal ko ndax dem na une semaine mënta am jàmm seen kër ba papaam nar koo génne yaayam fa mu toll di jooy te yaayam yorul lu nga ko mën a fayee man bi ma lijjantee xaalis bi pour fay ko maanaam àgg naa ci maanaam woo xale bi téléphone ñu dajee ci bërëb maanaam dëkk bi mu nekk ca gaaraas bi ñu dajee fa ma jox ko xaalis bi mënoon naa koy yónnee waaye li wane rek ne man ànduma woon ak sama sago bi ma ñëwee ci gaaraas bi dajee ak xale baa ngi jooy jooy métti bi ma ko xoolee sax mënumaa siggi xool ko naqar laa ko joxee xaalis bi ne ko jàppal ci yàlla te nga muñ te ngay julli waxtu yépp di jàng saar yi nga xam ne moom laa la waxoon ngay ñaan yàlla mu jeexal jafe-jafe bi man moom incha allah boo bàyyiwul rek du ma bàyyi ndax yow mi jigéen yaa mën a dëgër fi nga dëgër masa man muy góor noonu laa ko joxee xaalis bi mu ñëw fay tantaam bi daal di nekkaat ci jàmm waaye nag bi mu fayee tànta ji xaalis bi nag tànta ji moom affaire u sëy boobu mujj na ci gedd ndax xam ne ne xale bi bëggul doomu mbokkam bi mu daal di gedd nag waaye nag lu mën ci yàq diggante bi da koy def nga xam ne waxi sëy boobu moom waxatuñu ko waaye taxul ba tey mu nangu paa bi may ma ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu situation boobu nag nekk na situation bu métti samay xarit yi may àndal sax léeg-léeg kenn bu ma ci gëjee gi su ma gisee daf naan ma waaw diw waa am di yow jeex nga de xoolal ni nga toll léegi xanaa dangaa nekk ci ay problème man leen du dara waaye fekk boobu maa ngi ci ay problème ndax xale bi tout le temps moom may woo di ma wax ay fitna yi nga xam ne ñoo ngi koy teg seen biir kër waaye fitna yooyu nag bu ci yemoon rek mu neex. ndax tolloon nañ benn jamono mbir yi métti woon na lool taroon na loolu mel ni daal góom bi day gën a yokk waaye du wér benn yoon ci diggante ñaari jullit yu bëggante bokk lépp waaye sëy bi daal akuk dee kilifa gi nga xam ne mooy wayjur xale bi lànk ne du am man nag moom sama yaay jamono bu nekk moom mooy encouragé ndax man sama wayjur bu góor dafa génn àdduna sama yaay laa nekkal ak samay mag
waaye sama yaay moom daf may encouragé ci xale bi ndax moom itam bu sañoon xale bi nekk sama soxna ndax gis na jikkoom doy na ko lool. waaye noonu itam ku ne am nga looy xool am nga looy seet am na looy bàyyi xel lu tax mënoo deltu ginnaaw ñu wër di dund situation yooyu yëf yi di gën a tar. daayira bi nga xam ne nag moom lañ bokkoon muy sunu daayira bi nga xam ne ñun ñëpp dañ cee bokkoon même xale bi ci la bokkoon waaye section dëkk bi ma nekkoon ak section bi nga xam ne fa la xale bi nekkoon du benn. xale bi ñoom seen dëkk bi nga xam ne fa lañ nekkoon seen section daayira bi moom mën naa ne ci jigéen ñi moom lañ fa jiitaloon ndax bokk na ci ñi gën a jàng gën a mën a bind ci carnet yi ba taxoon na carnet jigéen ñi moom moo ko yoroon. ñaari xale yu góor yi nga xam ne kenn ki sama wëllëre la ñoom ñaar ñoo yoroon carnet yi ñoom itam maanaam ñetti carnet daayira la. carnet yi nag mooy cotisation yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def luñ dugal ci xaalis dañ koy bind comme ça alalu mbooloo la moo gën a wóor ndax bu ñu dajaloo war a jënd dara wala ñu war a def dara su boobaa ku nekk la nekk sa carnet da nga koy génne. noonu nag la xale bi doon nekkee ci daayira bi di góorgóorlu ngir sàkku ci lu baax ak sàkku ci tiyaabo ak dimbalante bi nga xam ne am na ci daayira bi. noonu la nekkee ci daayira bi chaque vendredi ñu dajaloo def seen daayira bu ñu cotisé jigéen ñi li ñu am yépp ci cotisation moom moo koy bind moo yor carnet bi. benn jamono nag ki nga xam ne moo nekk sama xarit nga xam ne moom sama wëllëre la te it sama diggante xale bi dara ump ko ci ndax bokkoon na ña àndoon ak man ca tool ya ba nga xamee ne gisante naa ak xale bi bokkoon na itam ñi nga xam ne dara ump ko ci mbir yi saa bu may yónnee wala may ñaan daf koy yëg ndax kenn la ci sama xarit yi waaye moom itam kenn la ci ñi nga xam ne ñoo yoroon carnet yi ndax ñaar ñu góor ñoo ko yoroon ak moom xale bi muy kenn ku jigéen. moom waa jooju nag benn bis mu daal di woo xale bi téléphone ne ko dañoo war a am lu ñu xool loo xam ne dañ ko war a càmbar ci mbirum carnet bi maanaam daal am na lu ñu war a génne ci xaalis faaw ñu dajaloo ku ne andi sa carnet di woo naa ko xam naa moom dina ñëw 18h nañ dajee suñu kër fa lañ koy defee. mu ne ko waaw lan moo waral mënuñoo dajee kër sëñ ba ñu defee fa li nga xam ne mooy xool mbiru carnet yi. mu ne ko waaw waaye mbir mi dafa nekk loo xam ne lu jàmp la te xaalis bi ñu war a génne la. xale bi ne ko waaw amul benn problème noonu xale bi heure bi jotee mu daal di dem yóbbu carnet bi mu demee waa ji rek la fa fekku fa ki nga xam ne mooy ñetteelu nit bi nga xam ne moom mooy yor carnet bi mooy keneen ku góor ki. mu laaj ko ne ko waa ana diw moom xanaa dafa ñëwul mu ne ko woo naa ko téléphone nee na moo si yoon di ñëw. xale bu jigéen bi nee na moo ngi fekk waa ji toog di ataaya jamono yooyu ma nga nekk di ataaya nee na mu dalal ko ci saal bi ne ko toogal nee na ma toog di xaar waaye jaaxle woon na loolu ndax seen kër bu ñëwaan dafay fekk ay nit waaye dafa mel ni seen waa kër dañoo génn dañoo dem xew. noonu xale bi daal di koy laaj ne ko waaw ana seen waa kër mu ne ko sunu waa kër de dafa am sunu benn mbokk sunu benn doomu nijaay boo xam ne dafay ngénte ñoom ñëpp fa lañ dem. noonu xale bi nee na ma daal di toog waaye nag am njort bu rafet ak xalaat bu rafet waa ji daal di xelli ataaya bi jox ma kaas bi ma joxee kaas ataaya ma daal di naan bi ma naanee nag toog naa 5 minutes xamatuma fan laa nekk foofu laa gëj a xamee ci sama bopp dara ndekete waa ji moom jàng-jangee na ma ba yóbbu ma ci néegam daal di may sàkku tëdd ak man sëy ak man ci forcément jamono boo xam ne fekk na musumaa xam góor maa ngi nekk xale bu ndaw. noonu la yeggee sama kaw bi mu noppee nag daal di may yeesalaat maanaam solaat na sama yére lépp lu fa takkoon mu fomp ko mel ni dara xewul. bi ma yeewoo nag fekk naa mu xaw a guddi noonu ma daal di tiiti yeewoo daal di ne waaw man fan laa nekk nii ma bëgg a jug sentir sama yaram ne am na lu jugee ci man waaye noonu laa sooxee daal di jug daal di woo turu waa ji gisuma ko mel ni dafa génn noonu laa sooxee ba dem sama kër ma demee dugg sama néeg. bu ma demee suñu kër dugg sama néeg nag di jooy yu métti ndax xam naa ne musiba dal na sama kaw ndax def nañ ma dara toog naa 2 jours yoo xam ne nangu maa génn sama yaay jaaxle lool. waaye sama papa moom ak sama tante lijjanti wuñ ma ndax jàpp nañ ne problème yi rek moo tax may tëju du ma nangoo génn sama yaay jaaxle lool. waaye foofu itam chaque jour may woo waa ji téléphone ngir wax ko lan la ma def laaj ko lan la ma def mais waa ji moom nangu jël sama appel danoo ba mujj gi sax dafa maa dugal liste noire. ma jaaxle lool affaire yi nekkoon loo xam ne lu métti woon la ci man ma dundoon ko moom xale bi mooy nettali ne na yaayam itam jaaxle lool waaye situation yooyu dund na ko nangootul dem daayira ba waa daayira bi ñëw di ko seet moo wax leen dafa feebar ndax kersa gi tax na mënul wax kenn dañoo yegg ci kawam ndax kersa googu ak itam gàcce googu ci kanamu papaam ak tantaam loolu attanu ko ak it bañ a toroxal yaayam ba tax na nag bi ñu demee weer. xale bi commencé di wàccu di am ay jafe-jafe
noonu nag la ko yaayam yóbboo hôpital. bi mu ko yóbboo médecin yi xool ko ne ko kii dafa tollu diggante ba am na weer ak ay fan. mbir mi nag nekk mbir mu yéeme sama yaay mën naa ne foofu la daal di sëgg rek di jooy yu métti yoo xam ne du ko booleeg onk bu métti. bi mu ñëwee dafa daanu feebar bu métti nag ànd ak jaaxle ak naqar loolu. xale bu jigéen bi mooy nettali nee na papaam bi mu ko yëgee daf ko mbéj dal di koy duuma dal ci kawam saaga ko wax ko wax yu ñaaw mook yaayam. tantaam taxaw fële mel ni yëf yi daf koo neex muy ree. lenn ci ay frère am ñoom it am lu leen naqari waaye foofu itam papaam ak tantaam ñoom balaa ñoo wax dara xamuñ ne mbir mi yépp ci ñoom la ndax buñ bàyyi woon ma sëy ki ma bëgg amaana lii mën na ma bañ a dal. waaye ma ànd ak muñ nag sama yaay moom dematul liggéey tëdd ko feebaru naqar ci kanamu ay nawleem ak ay mbokkam mu nekkoon loo xam ne lu tiis la woon. sama rongañ moom du fer benn yoon waaye ànd ak loolu yépp nag sama waa ji moom mi nga xam ne mooy Amdi fu mu toll moo ngi may soutenir di ma defal ndax mbir mi nag yéex na koo yëg moom. waaye bi ma ko woowee téléphone wax ko naqari woon na ko lool ndax daf maa coupé waaye ab diir mu woowaat ma laaj ma nu mu demee ma nettali ko ne ko sa xarit benn bakkan moo mu def lii. waaye mbir mi nekkoon na mbir mu doy waar. sama papa nag xelam ak xolam yépp dafa jàpp ne Amdi moo ma def lii même sama tante tamit. noonu nag lañ waxee ne ñoom dañuy dem ca Amdi ngir yóbbu ko ci yoon ndax jëf ju ñaaw ji ma jëf. fekk man leeral naa sama yaay li xew noonu sama yaay ne leen def leen nànk du Amdi diw sàngam mi nga xam ne ñoo bokk daayira bi moo ko def. sama papa nag daal di mer daal di dem ci diw moomu ak ki ko wax ak moom coow li bari loolu waa ji bëgg a bañ. waaye waa ji bi nga xamee ne dem na bañ tudd ci affaire police ci la nag léegi d'accord naa mais nag xale bi ngeen ma koy may. ñu ne ko nag xale bi duñ la ko may waxal na dëgg yow yaa ko def sinon danañ def ay test te dañ lay tëj ndax da nga koo violé. noonu waa ji daal di koy nangu bi mu ko nangoo moo ak sama papa xaw ma nag fu seen problème fu mu mujj yëbbu na ko ci yoon wala yëbbu ko ci yoon ndax man mujj naa mënatumaa def dara damay tëdd rek boole ko naqar ak ay jafe-jafe. waaye jafe-jafe yooyu yëpp Amdi mooy ànd ak man di ma soutenir ndax moom nag dafa ñëw ba ci kër gi waxtaan ak sama papa waxtaan ak sama tante ak sama yaay ndax nag ñëw na ci moment bu baax bi ci heure bu baax bi heure bi nga xam ne ñoom yey na leen. waaye bi mu ñëwee waxi gor la wax ne man may mii duma ko bàyyi mukk mu Amdi bi mu ñëwee dafa ne may mii duma ko bàyyi mukk dinaa ko taxaw dinaa ko toppatoor te itam bu ko yàlla mayee jàmm bu ngeen ma ko mayee ma jël ko mu nekk sama soxna ndax man du jëmmam moo ma intéressé jikkoo moo ma intéressé. wax jooju nag mel na ni delloo si na sama papa xelam ndax gor la foofu nag sama papa daal di nangu ñu may ma xale bi. waaye nag li ci xaw a nekk jafe-jafe mooy xale bi faw mu dem ba am doom ngir ñu may ma ko. diggante boobu nag sama tante lu ne def na ko ngir sama papa bañ ma ko may ba tey yéenewuma ki nga xam ne mooy Amdi mu nekkoon jafe-jafe bu métti boo xam ne maa ngi ko doon dund. waaye nag li ci métti lool te nga xam ne moom lu yéeme la te it lu métti la mooy sama yaay ci boppam tawat googu nga xam ne moo ko sonaloon dafa dem benn guddi rek maanaam yëf yi daal di koy daaneel crise bu métti bi ñu ko yóbboo hôpital ci la faatoo. bi sama yaay faatoo nag sama àdduna yëpp tukki sama àdduna bi yëpp daal di tukki ma am naqar lool. waaye Amdi sama dëju yaay def na fa jëf ju rëy ndax mën naa ne moo jaayante woon nag bi jënd ko donte ne samay mbokk papa ak samay mbokk yaay am nañ alal waaye war na samay mbokk ngor ak cofeel gi nga xam ne am na ko ci man. diiru dëj bi mënumaa génn ndax toll gi ma toll diggante ak ni ma mel mbir yi nag duma ko mus a fàtte ndax naqar bu métti la woon ci man. moom may mooy nettali mooy xale bu jigéen bi man Amdi nag may nettalil xale bu jigéen bi dund na situation yu métti ginnaaw daju yaayam. bi saraxu yaayam passé ay mbokk yaayam nag commencé di ma soññu ngir ma takk ko may leen saa bu yàlla defee mu am jàmm maanaam nga xam ne am na jàmm maanaam mucc na ci jàmm bu boobaa man dinaa yónnee ñu may ma ko. waaye nag ki nga xam ne moom lañ ko bëggaloon muy mbokk muy xaritu ki nga xam ne mooy tàntaam doomu xaritam boobu daal di ñibbi si Sénégal bi mu ñëwee ci kër ga nag fexe gerpa bi xëpp ko xaalis moog tante ji ñu def seeni manigas ba papay xale bi nag jël décision ne daf koy may kooku ndax kooku ger gum leen ger ak itam papa ji
maanaam nangul gu mu nangul tàntay xale bi. noonu nag la ñu jëlee décision ngir bu xale bi muccee ñu may ko ci jamono boo xam ne xale bi ëmbam sori na lool. xale bi nag ne moom waxul dara sax waaye yaayam rek bu ko xalaatee tu nangu mukk dee sax moo koy gënal ñu koy may waajooju ndax yaayam bañoon na lool ñu may ko waajooju ndax bëgguloon ñu may ma kenn ku dul man. xale bi loolu nekkoon position am tout le temps nag ma ci waxtaan ak moom naan ko sa papa du def loolu dinaa waxtaan ak moom waaye teewut itam maa ngi ànd ak ngor ndax man mii amoon na leneen samay mbokk ñoo xam ne dañ ma mere woon ndax dañ daan wax naan man damaa ñàkk fulla. xoolal fin bi ma fi duggee situation yi leen dal yépp ak bañ gi nga xam ne bañ nañ ko may ma seen doom ndax du ma deltu ginnaaw waaye man xale bi rek laay xool tout le temps ndax jàpp naa ne jamono yi laa ko war a gën a jàppale ndax gisatul yaayam te it nattu dal na ci kawam. waaye ànd ak loolu yëpp nag papa ji moom soppee na doxaleen ne daf koy may waa ji ndax waa ji ñibbisi na Sénégal andi na alalam xëpp leen ko mu nekkoon lu doy waar. bi nga xamee ne nag xale bi yàlla defal na ko jàmm mu mucc am doom bu góor noonu nag may xaar bis boo xamee ne rafet na xale bi set na ma mën a yónnee ngir ñu may ma ko ndax bëgguma cat dugg ci. waaye semaine boobu laa toog benn bis rek xale bi woo ma ak ngoon di jooy métti ne ma daal man sama papa may na ma diw moomu nga xam ne moo nekkoon bitim réew di doomu xaritu sama tante bi moom la ma mujj may nañ ma nga xam ne dañ ko mujj forcé maye ko. waaye xale bi mooy wax ak man ci état boo xam ne ak ton boo xam ne tiitoon naa ci moom lool ndax dafa mel ni koo xam ne àdduna daf ko sàppi woon. mën naa ne guddi googu bis boobu ak xew-xew ya fa xewoon duma ko mës a fàtte ci àdduna ndax xale bi mu waxee ak man ba ma defal ko ñaan ko ne ko na noppi ndax day door a am doom di ko laaj doom ji nu mu def di négocier ak moom ba préparé woon ay bagages yu mu jëndoon sax ngir jox ko doom ji ndax dama ko bëggoon def comme sama doom. waaye guddi googu ci la xale bi daal di xaru daal di naan ay mbir yoo xam ne bi mu ko naanee daf doon wàcc deret ci guddi googu la xale bi faatu. mu nekkoon lu doy waar métit ak naqar woo xam ne bu ma koy nettali sama rongañ day bëgg a génn di tuuru man daal xale bi du ma noppi di ko jooy benn yoon. papay xale bi nag mel ni kuy bëgg a dof àddunam tukki fa saasa la fase ñaareelam bi dàq ko génne ko kër gi ndax mënta dékku doomam bi ni mu faatoo ndax nag découvrir na ne moom ñaareelam bi bëgg ko ndax dimbaliwu ko jabar ji la bëgg mooy ji la dimbale ndax aaw bi dafa daan jaay marché di jàppale paa bi demoon na ba paa bi daaw ko jox dara moom kay mooy jàppale paa bi waaye ñaareel bi jëriñul paa bi dara. bi aaw bi gaañoo ak bi mu tëddee ci jamonoy feebaram ci la xamee li ko aaw bi doon jëriñ yooyu yëpp la paa bi boole ak pression bi ko ñaareel bi teg bañ takk sëy bi ak ni xale bi xaroo mu teere nag dégagé wu responsable am ci côté boobu daal di fase ñaareel bi waaye taxut mu génn ci loolu ndax teg nañ ko ci loxo ginnaaw bi jàppoon nañ ko ab diir mbokk yi négocier ñu bàyyiwaat ko waaye mën naa ne famille boobu dafa mujj mbokk yu tas la doxoon ci diggante famille paa bi ak famille aaw bi. xale bi nga xam ne moo nekkoon liir bi nag bi coow li jeexee lañ koy door a tudd féetale ko ñi nga xam ne ñooy ay tante xale bi maanaam ay doomi tàntaam ñi mu bokkal yaay mbokki yaayam ñoom lañu jox xale bi liir bi ñoom ñu yor liir bi waaye papay xale bi bañ koy tudd daf ne woon nañ ma ko tuddee ndax nag xale bi kenn mérituwul nekk papaam ku dul man ndax loolu mooy li neex yaayam li neex maamam ñoom ñaar yi nga xam ne ñëpp nekkatuñu fi dundatuñu. nii la histoire bi mujjee jamono yi nga xam ne maa ngi koy dund nag amoon naa 2 fukki at yu tegal waaye jamono yi maa ngi am 3 fanweeri at ak juróom nekkatuma Sénégal maa ngi bitim réew am naa soxna ba am 2 doom ak am di bi nga xam ne moom lañ ma tuddee ñu féetale ma ko léegi mu nekk sama doom ma adopté ko am di moomu maa ko yor léegi sama doom la léegi maa ngi ak 3 doom ak soxna maa ngi sant yàlla bu baax nag. ndax Sénégal am naa fa entreprise boo xam ne bërëb liggéeyukaay boo xam ne am na ñu fay xëy di liggéey te weer bu dee man maa leen di fay lii nag nekkoon histoire bi nga xam ne doxoon na ci diggante Amdy ak May nag yal na ko yàlla yërëm te dolli ko jéggal te coonoom ak métitam yem ci àdduna rek léppam ginnaawam nekk mbégte ak bànneex. maa ngi soññ képp koo xam ne nag lii dund nga ko wala jamono yi nga koy dund wala nga mësoon koo dund bul xàddi benn yoon defal ni man rek. góorgóorlul xool na mu gën a rafetee nga doxalee ko noonu yàlla dana jeexal situation yi tey soññu parents yi
ñuy maytu di forcer seen doom lu ñu bëggul ndax bokk na ci sàrt sëy nit boo gisee ci moom qualité yi nga war a gis ci moom te sa doom bëgg ko may ko te yàlla rek tax ndax sëy yu baax yi njaboot gu baax rek ñoo fay soqalikoo. lii nag nekkoon histoire bi nga xam ne moom laa ne woon naa leen ko digtal ngir ngeen jariñu ci ku ci am xalaat nag mën nga ko bind ci commentaire bi. kon fii la ñuy yem ak yéen te di leen jox dig daje beneen histoire incha allahu rabbi.